wàllu politique la xëyee moom l'observateur ak kii di Amadou Ba ni mu ko tuddee mooy cible ak défi bi koy xaar. l'observateur ñëw na ak ñu ne ci opposition bi ànd boole seen bokk kon ci liñ naan atel seen yéene mooy jafe-jafe wala rëq-rëq yam ci processus électoral bi ñu daal di koy xeex. l'observateur mi ngi ñuy xamal ne lu ñeel reddition des comptes parquet financier am na dossier yu njëkk yu mu kon maanaam joxe na kon ordre de poursuite am yu njëkk am na juróomi dossier yu ñu ubbi am na benn l'homme des affaires bu ñu convoqué ca dikk ngir transaction jëm ci wàllu oru Sénégal ñi nekkoon ci nguur gi fi jugeet am na ca ñooñ ñoo ngi leen di annoncé ca kanam enquêteurs yi semaine bii di ñëw l'observateur a ko bind. l'observateur dikk na ak ñu nit ci xamale gum ñu xamale ak ki nga xam ne moo di Jim Dramé moom la ñu takkal ndombal tànk keroog ca ndajam conseil des ministres ngir mu doon directeur des affaires religieuses mooy kan. trajectoire keneen ko ñu xamale moo di Jérôme Bandiaki mi nga xamante ne ji kon ma ngay am lante ak yoon moo di kan. l'observateur mi ngi jox lu bari def na gëstu jëm ci ñi nga xamante ne ji dañuy am soxna si di yëngu doon artiste ñu war a doon manager am ba noppi doon borom këram am na lu ci yéenekaay bi xëy di waxtaanee. journal beneen di témoigner dikk ak ñun ci li FMI wax jëm ci contre performance ci wàllu recouvrement nee na recettes yi nga xam ne direction générale des impôts et domaines def na ko weddi na li waay FMI wax. enquête ñëw ak ñun ci borob Sénégal ak tolluwaay bi crise de l'endettement Sénégal ak bëgg-bëgg ak li ko FMI sant. yéenekaay bii di Sud Quotidien ñëw ak ñun ci fanweeri mesures yoo xam ne jël nañ ko ngir ubbiteg école gi nee na état bi mi ngi tegi jéegam ngir njàngum déwén mi tege ci yoon. Walf Quotidien législatif yi la xëye yeneen adversaire yu Pastef war a lijjanti ci seen biir moom yéenekaay bi mi ngi koy waxtaanee. Les Échos ñëw ak ñun ci opposition bi boole seen doole ngir kon xeex rëq-rëq boo xamante ne ji am na ci wàllu kon processus électoral bi dañ ko bëgg a xeex ba benn rëq-rëq bañ ca am moom Les Échos mi ngi ñuy xamal it ne lu ñeel coowal port vestimentaire yi ci école privée catholique yi Sonko fa mu taxawoon fa la taxawaat. Vox Populi ñëw ñun ci opposition bi teg pression régime bi noonu la ko bindee ci xëtam mu njëkk. Tribune nañu am na lu toll ci téeméeri parti politique ak fukk ak i mouvement politique yoo xam ne taxaw nañu ngir ay élections législatives yu jaar ci yoon. yéenekaay bii di Point Actu ab laaj la xëy samp moo di Cheikh Issa Sall mi taxawal parti politique am bu bees journal bi di laaj ana kon ci ginnaaw lan lay dawati jamono ji. L'Info ñëw ak ñun ci opposition bi nga xam ne kon taxaw nañu temm ci élection yi ñu dëdmal doon lu tege ci yoon. L'As dañu seen daje bu njëkk ñu ngi koy amal 27 septembre fële ca place de la nation. yéenekaay beneen di lii quotidien moom it loolu la xëy nee na atel mi ngi ñaawlu li ñu tuddee putsch électoral. yéenekaay bii di Source A dikk ak ñun ci waxtaan yu ñeel wàllu organisation société civile laata kon ñuy taxawal présidentielle politique publique préférentielle politique publique yéenekaay mi ngi ñuy wax ña ca Sonko fàttee boole. réew mi quotidien processus électoral bi ak atel yi fas yéene amal ab manifestation ngir mu tege ci yoon. le quotidien ñëw ak ñun ci rentrée année scolaire bi kon mu di ubbiteeg école bi nee na état bi dellu siwaat na ci coowal voile Ousmane Sonko premier ministre moo ko junju. bés bi le jour dikk ak ñun ci kuréel gii di atel mi ngi daase ngànnaayam nee na it Sonko coowal voile li mu fi junjoon ba léegi bàyyiwu ko. Soleil national ne ñu Njaasaan ñaanal nañu président Diomaye ak doxiinam. Public Amadou Ba la xëye di laaj ndax du actionnaire ci projet bi loolu journal bi xëye moom Amadou Ba ndax gis nañu daal li muy génn bëriwul boole ceekit dees ko gis ci terrain politique bi xëy na foofu la yéenekaay bi nee na foofu la sukkandiku ba laaj lu ni mel. ñu ñëw ci wàllu tàggat yaram ak record moom li mu xëye bokk na ci Ligue des champions ak Barça mi nga xamante ne ji kon Monaco da koo gagné démb kii di Abdallah Simaye di football ca Brest démb équipe am di Brest ba ñuy football ci Ligue des champions ñoo gagné te moom dugal na bitam bu njëkk ci Ligue des champions record yi la xëyee Alaaji Babacar Fall li mooy li fi gën a fës.